للمصطفى للمصطفى خل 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 منزل منزل وجهنا وجهنا وكل الورى كل الورى هارو رام الورى رام الفضل المزري المزرين والفضل عند الفصول الى الرسول الى الخرار كل داية كل داية الى سعيون تلازم تلازم وبازن لمن لمن ومن جارو له من العلم له من العلم ما يوي بزر أو ملك أو ملك مزخار له لدى له لدى سر يسر يتعلو بالكد والحلم رحبان رحبان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جليدي بوكي طالبي نيناو بنو دولي سانتو سونو بروم تبارك وتعالى نوغي جولي وات اك دي سلمل سي سانغوب سانغي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام دي لين نوي دي لين زياره تاي نيانال سيرن منتخا مباك خليفه جنرال كل مريد سونو بروم ياغال كو في لول تاي يوك ويرام سوترام خيوال موم اك مبولم جابوت شيخ الخادم ييب نونو لنج كوي نيانال سيرن عبد مصطفى فال ميغا خانو موي خليفه تو سيرن مودو مبند فال سونو بروم ياغال كو في لول موم اك مبولم جابوت مام شيخ ابراهيم فال ييب waye diko ñaanal bu baax itam nak serigne mohammed diaminata mi nga xamne moy khalifatu serigne morja mom ak mbollem njabatuk serigne morja yep nonu tam lañuy jaarale nuyo bobu ak ñaan gogu diko jallale ci ki nga xamanteni ci moy serigne ngor nga xamne moy jeewrinu jotay bi ñu def tay mu jele ko ci ndigal ci magam di serignam di kilifam muy serigne cheikh daru su ngeen gisee nak bokki jotay bi ñu amale ko fi ci njar liko waral len rek la moy xam ngeen ni fukki fan ak ñatt ci korité bis la bo xamne bisu sante yalla la ñeel mbollem jabatuk seigne mort yeb ci biir ak ci biti bisu sante yalla la ci lu bare bare ci lo xamne mané suko limba mu jeex waye bisu fatelikul itam bisu fatelikul la jambaré l'islam ja serigne mort ja rahmatullahi alayhi borom dundugu barkel go nga xamni yalla mayon nako ci dundam lo xamne ba legui ni ñang koy fateliku te moy dem ba sa dundu yu waje jeex nga dajale sax jabot ni damay pencho ak yeen fi ci aduna bala may pencho yeen ëlëk al-akhirah la nga bëggoon yépp nga tiglé ko la nga la nga bañoon yépp nga téré ko wëlbeutiku rayit gattam yu bari ya nagam ya toggu ndawal ga ak ciéré yu bari ya jox ko nit ñi berndel leen ko lo ci jublu mu ni ab niw du lek deju ñamu dejeem ndax bamu ko défé bañu commencé xewlu ci la waron fasam ba genn dem wër mbollem daara yi wër mbollem jabot gi ndekate bobu mu ngay taggo ci la delsi waton waxon waxam ji siw ja garanté gamu garanté won ni na ngeen sante yalla seen borom ci boole gi ma yalla boole ken ndax sawu jant day lu ciowli bari bari ak lu reemi reey reey bis buñu gatché sirati jahannam ba nité gi nek malaka tew su señ bamba ne teul cheikh ibn teul su boba mor mi rek lañuy waxal kon bis bobu nga xamné ci la taggo won ak njabot gi wuy ji boromam tabarak wa taala khalifam bu fi jëk muy serigne mohammedou dia ñu ñaan yalla suñu borom yokku yermandem yokku leram taxawuko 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 ci ndigalul wajuram ba serigne mor dia mi ko xamné moko joxon ndigal lol waye waxon nako nak niko señ modou lu yag yag bis bi borom dana ko jël ci motax kérok bi nga xamé ni rakam ja nga xamné jaayon na mbokk gamu bok ak mom ci wajur ga jënd ko lepp ak talibé muy serigne moussa rahmatullahi alayhi jaayante ak mom nga xamné jël sene cër bi serigne modou jox ko ko jox ko ci ndigal mu diko dundal ba xey joge fi ñu bayyi fi magam rak ju bax ju fi togon muy serigne khalilullah kemanu suro borom ba momitam xam ngeen ko mu weyel liggey bob nga xamné mom la serigne modou don def ci rakam ji talibé ba serigne moussa ba nim fi bayyi ko momitam yalna fi yag lol serigne mohammedou diaminata ñew tok ci khilafa gi momitam gëna wël ndigal lola ci doom rakam jojje di talibim boba muy serigne moussa rahmatullahi alayh be ni nga xamni non la serigne moussa wuyje boromam ñu ñaan yalla yokku yermande lola nak taxna ba serigne mohammedou aminata nim koy defat mu ne buñu julé korété ci julikaay bi ci lay bessalat ndigal li mu bessalat ndigal li jëme ko ci domam jëme ko ci talibem muy serigne cheikh daru dia khalifa serigne moussa tam dal di jël ndigal li bi ngiraw bimu ko jëlé ci bayam di serignam dal di koy jëbal rakam di jëwrenam di talibem muy serigne ngor loolu mo waral tay bokk yi taxaway bi ñu am ko mu nekk fukki fan ak ñett ci wéru korété gi wala tepp ak fukki fan ak ñent ci wéru tuba bi su ko défé nak dinañu bayyi auditeur yi nga xamni war nañu woté ak niñu woté kenn ku ne ci ñi jëk jox kaddu nak moy serigne ablaye dia di dom ci serigne bi way di talibé ñu bayyi kon serigne ablaye bismillah bokki julit yi bokki talibé yi ñi ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp di yëkkat suñu kaddu ci ndigalu serigne bi serigne ngor dia muy kaddu yi woté jëmele ci bis bi nga xamni moy fukki fan ak ñett ci aw kor yi yémo le 14 di samedi biñu jëm bu delsé inshallah ci wër wi ñu nek ci ndigalu serigne bi ñi ngi ci wo ñëpp ci njital autorité yi chef de l'état ak son gouvernement waye ci commune bi nga xamni moy commune Diander ñu fété fi ñi ngi jël wota bi ci ñi nga xamni ño fété ci langue administration diko tek ci loxo monsieur le maire di wota ñi nga xamni ñoy autorité coutumière yi chef de village yi diko tek ci loxo suñu chef de village bop señ
Assane Samb diko baye wote bi nga xamni mo jëm ci chef de village yëpp waye di wo autorité territoriale yi ci njital gouverneur bu région de Thiès di wo sous-préfet di wo commandant muy ñi nga xamni ño yoré région de Thiès di wo également wëleur yi nga xamni ño andon ak serigne bi ci njital serigne Alhadji Pape Sow mu wo wa ndiarém yëpp di wo itam suñu wayjur serigne Saliou Dia di wo itam suñu wayjur serigne Aliou Dia di wo itam suñu wayjur serigne Massar Sar li mo nekkon wote bi nga xamni mi ngi bayiko ci serigne bi di jox kaddu gi Moustapha Dia bokk julit di rawata na bokk talibé yi ñu yëkëti kaddu gi ci ndigalu serigne cheikh ibnu serigne Moussa di wote wote bo xamanteni ñepp ñing ci ñing leen ci wo waye di jital ci wote bobu wa daira jamaatul qadma lillah ñom ñi nga xamanteni ñom ño wara téru gan ñi ño leen wara dalal ñi ngi leen di wo ñom ñepp ñi nekk ci rew ak ñi nekk biti rew waye di ci tek daira kantul muhtadin bi nga xamanteni mo lekkale mbollem jabotuk serigne morja gi ñi nekk ci rew ak nekk biti rew di wo daira wakana haqqan bi nga xamanteni moy daira qasida bi nekk ci dekk bi ñi ngi leen di wo mbollem daira nga xamni ñu aju ci kër gi daira babu tawfiq daira yépp yo xamni ñi ngi aju ci kër gi bu serigne ablay bu serigne yahya mbolé seen ñi ngi leen di wo waye tam di wo wolere serigne bi ñi nga xamanteni ño nekk bitim rew ñi nekk amerique ñi ngi leen di wo ci bis bi talibé yi nekk france ñi ngi leen di wo ci bis bi ñi nekk italie ñi ngi leen di wo ci bis bi ñi nekk espagne ñi ngi leen di wo ci bis bi di wo suñu dekkando yi nga xamni ñun ak ñom ño bokku bis bi muy wa ndiar tidiane ñi ngi leen di wo wa tundu jënd rep ñi ngi leen di wo bayyi wuñu kenn bayyi wuñu goor bayyi wuñu jigen bayyi wuñu mag bayyi wuñu ndaw mbollem ko nan ashhadu an la ilaha illallah ñi ngi leen wo ci bis bi di ñaan ci magu yalla daraje mustafa bakkep serigne morja yalla nañ ci yalla yow bok jam boko defé ñi ngi jox serigne aliou ndia kaddu gi bismillah di leen fatali rek ta di leen wo ci bisu sante sunu borom subhanahu wa ta'ala jaarale ko ci jamam bu mu geureum muy serigne morja rahmatullahi alayhi ci ndigalu serigne mudou ami sey jax jox ndigal serigne cheikh jax mum serigne moussa dia mi nga xamne ndeka jek moko baxo di def ba yalla def mu wuyji way juram wu tedd wax yalna yalla yeesal seen yermande ndigal lolé tabbi ci serigne cheikh mu di ci wo ñepp tambalé ko ci bokki bopam yi liko tambalé ci serigne modou mum serigne mustapha dia ak mbollem ñi mu bokal serigne morja serigne cheikh neena mi ngi leen di fatali bes bi ndax yeen ak ñom yeenako bok diko fatali imam tundu jander yep ci njital imam cheikh ba ak imam aliou jenn ñi ngi leen ci wo di leen fatali waccam kamil mi nga xamne buñu xeyé mom lañuy yendo ba takusan serigne bi ñew ñu xatm ko waye di wo mbollem ñi nga xamanteni mom lañu bokal bes bi ta ñu nekk ci ay barab yu fasantiko ta ñom ñepp ñu aju ci kër gi serigne abdoulaye touré daru dia di khalifa serigne ousseynou touré serigne souleyman kan mbalen di khalifa serigne aliou kan serigne cheikh sey keur ndjaylo di khalifa serigne abdoulaye sey serigne aliou gay sanciou dara di khalifa serigne makhtar khadi gay serigne alhadji fall tengej di khalifa serigne omar fall serigne goura jenn ndjay bop di khalifa serigne moutsar jenn ak serigne makhou djegay mi yore kaddu serigne bi kayar ak cheikh bolle mohamedou ñang mi nga xamanteni mom la serigne bi tek ci kanamu njabot ga serigne cheikh fall mbay waxal mi nga xamni mo fa nekkal serigne bi serigne habibou sall mbi djem nga xamni mo yor kaddu serigne bi cheikh omar ngala fay keur massar nga xamni mom la serigne bi tek ci kanamu mboloma serigne sako du samb keur bakar ak serigne mor jandoy njegen ak serigne gora mbay den ñom ñepp serigne baangi len di wote di len ko fatali di ci fatali ke tam tay wo suñu dom suñu mak soxna amidia mi nga xamni moy tawb serigne moussa dia nek ca mewan ak domam serigne modou dia mewan serigne bi neena mi ngi len di fatali bes bi len xamanteni mom lañu bok mu wara don samedi fukki fan ak ñent ci korité waye wara don fukki fan ak ñett ci korité wara don fukki fan ak ñent ci wéru mai serigne bi neena mi ngi koy fatali ñepp di ñaan kep ko fi tew yalna yalla fajj sa aajo ci biir yalna yalla fajj sa aajo ci biti kon ñu ngi jox kaddu gi serigne modou mamoun amar mi ngi ñepp xam serigne morja mu bax mi jël adunaam yépp tek ci ahsanat taqwim bobu nga xamni yalla neena ma leen def na gën mu gor gor lu ba leppam rafet banim wuy jé boromam
waye tam sama borom tegante nak summa raddatnahu asfal safilin waye nit ki nak bu gor gor lo def li yalla beug def la kilifam beug ci lay don ku mel non waye bu sagane bopam nak day dem ba la yees ci aduna mom mu mujju gëna yees lool suñu mor jan nak wonan na gannaaw lay taxa delu gannaaw waye wonan na kanamam lay taxa am ngeureumal yalla subhanahu wa ta'ala waye dundum yep nak mi ngi ko tagan rek ci di fatalikou la khad khalaqnal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan dal dikoy daniel wa huwal azizul ghafur kok kon buñ koy fatalikou non ko tege ci da ngeen di fatalikou sun borom tabarak wa taala ndax nak la in shakartum la asidannakum kon jëm nga jo xamni cheikhul khadim bamuy teunk ay bañ wax radiyallahu anhu wa radu anhu dafni rabbi karimun wasi'un wa yufaddilu wa wasilati 'abdun ladayhi mufaddilu batu ngirum bobé nek le seigne morjamu bax mi am bawon nu gannaaw dinkane lim bëgg ñu def ko dinkane lim bañ ñu def ko lepp won nu gannaaw teureul garantie ba nga xamni yalla moko may doomu adama juko neex mu may ko ko kon nak yalla ñu yalla yeggal ci bis ba jam ci carte ñu yalla horma yoonenti bi geureum bu baakha baax nak seigne cheikh daru jam yi nga xamni moy khalifa cheikh mousa dia di geureum bu baax itam seigne ngour jam yi nga xamni mom lañ ci kaddu keur gi ci loxom te mu man ko lol te mat ko nak tabarakallah ñaar yoyu bokkuñu mat ko ak man ko bokkuñu bo len bolé nak alhamdullilah yalla dimbali nako nak ci baaxam ak ngeureumal wajuram ak top gim top magam ju baax ji waye itam nak di geureum nak seigne mudja aminata mi nga xamni moy khalifa bu baax bu dal bu tey bi tabarakallah yalla yalla may nañu yegg ci bis ba jamm buñ ci agge itam nak lepp luñ ci yene yalla nako yalla defal lepp luñ ci def ci ay ñaan ak yiw yalla mi nga xamni xamna ni nun matunu te mom moy ki mat ndax al kamalu lillahi mat yalla rek ko def waye doomu adamam shibhul kamal rek la am lu ni roog lu mat kon mom momé mat yalla na tek loxom ci luñu def lepp luñ ci joom mu bal nuko lu ci juk mu nangul nuko ci fulal nuko bi jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam barke cheikh ahmadou programme nak ni lay teudde buñu xeye inshallah taala niñ ko bako ci penc mi lañuy yendu ngir jang alquran wacc faya kamil jang faya qasida ak astaghfirullah def ay salatu alayna bi ak tasbihat buñu deme ba nga xamni julli nañu tousbar jotna ñu wajjal tousbar gi ginaaw buñu julli tousbar ba pare nak ci takusan gi ci la khalifa bi ci bopam muy seigne mohammed jaminata di genn ci kërëm and ak njabatu seigne morje ñew ci penc mi pour delo ñukkal ak ngeerëm ñi nga xamni ñoo nekkon ci penc mi di wacc kamili and ak domam muy serigne cheikh ak serigne ngor ak bolem talibi ginaaw buñu bayiko ci lool nak ñu delu wat ci kër gi buñu démé nak ba nga xamni julli nañu geew ba paré jobu na 22h ci lañu dëss wacc tantri nak pour amal cérémonie officielle bi nga xamni kilifa dina ak kilifa adi yeb dañ fa dajé waye fofu tam nak fa lañu amalé conférence ndax xam ngeen ni magalu ngar cérémonie bi boy continuer magal gi ben lay doon buñu défé ci cérémonie bi ci lañu continuer walé conférencier ni ngeen dégg légui seigne modou mamoun amar warna fa def conférence bu am solo bu reey reey naka non tam serigne salihou dia ibnu serigne morja ngeen xam ko momi tam warna fa def conférence bu reey reey ci bir lolou tam buñ ci lolou ñe jankati khasside itam serigne mbakilo ni ngeen ko xamé ak serigne ibra diop ni ngeen ko dégg légui ñom itam duñ fa yeng way khasside ak mbollem jankati khasside yi nga xamni ño nekk ci tundu wi ak ci rew mi kon ñu ngi fatali ni mbollem wa rew mi ak wa bitim rew yeb goor ak jigen mak ak ndaw kayar der bayax bayax japp ndjar ñep ñu ngi woon ñep bayu ñu kenn goor ak jigen magal ndaw kon bis baangi nonu yalla nañ ko fekk jam xana rek di fatali li nga xamni serigne biat mu nekk daf koy faral di fatali moy lepp lo xamni serigne bang koy santane ci touba ñu koy santane fi ci ndjar waye lepp lu serigne bi téré fofu ci touba téré nañ ko fi ci ndjar kon ñi ñew nañ ñu jéggal ngir yalla ba lepp lo xamni yalla gëreemuko yonenti bi gëreemuko serigne touba gëreemuko ngeen jéggalnu ci kon ñu ngi jox kaddu gi nekk ki nga xamni moy secrétaire général organisation bi yorim bi yépp muy serigne ngor ci ndigalul magam serigne cheikh mu jox kaddom wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ngi nuyu mbokk jinniti ak mbokk talibey nek ci biir rew mbak nek bitum rew di yëkkat suñu kaddu ci suñu ndigal kilifa serigne cheikh ibnu serigne mousa yalla ko yagg lool tam and ak wër mu tok ni ci suñu wër ni sant bu baaxa baaxa baax ci fekke jotaay bi mu ko fekke ndax yagg nañu def jotaay bi te daan ko won fekke ren nak ñu sakku ci mom ñu fekke ñu jotaay bi ñi ngi sant bu baaxa baax mo tok ni moy suñu kilifa du khalifa serigne mousa tan la ci gëna yagg lool ta and ak wër ñi fi jall ñepp kaddu ñu fi yëkkati liko tambalé ci sey abdou ndoy ba ci seigne modou mamoun amar ñom ñep ñu fi yëkëti rek moy ndigal li nga xamne mom le serigne bi jot ci wajuram bay modou aminata yalla fi gëna yag lool ta and ak wër di fatel lo xamne woor nako ndagne ne kenn fatte wuko ndax kiñ koy defal muy serigne morga di mamam ak kiko ko don defal muy wajuram serigne mousa ñaar ñoñu luñu sekk rek wa rew mi aduna bi mbolo seen
ku len xam do faté seen bir serigne cheikh na nekkon xam na né faté wo len ko way da len koy faté rek ndax ndigal ñu ko jox bu bay ko ci wajuram kon ñi ngi wo ñep rawati na ñi ko limé waju wëlere serigne bi muy famma sa sar ak bay serigne diop ak alhaji moustapha sow jaaroon nañ ci waye nak kenn ci xamni moy mom lañ waro na jital moy serigne talib ci rek ya na fi gëna yag lool te and ak demb rek dañ fa dem ci ñu and ak serigne bi doon ko yëgal bëss bi comme ñu ko koy fatali wa xamni ni faté ko ñu fekk nañ ko fa demb ak jabor yépp ñu ko koy yéssalat bu baaxa baax waye suñu wajju bay moustapha nga xamni lepp ci loxom la nek demb ñi jottante ak mom itam mu jox ñu digal ñu woyé lepp ci kaddom ñu koy fatali bëss bi nak lay faté ko ndax bëss mom moko mom ñu ci waxtane ak suñu wajju bay sali ñu niko suñu abdou ndoy waxe conférence bi yépp mo koy def ñi wo ñep di wax ni dal ni ko seigne abdou waxe rek lañuy bañ fa touba rek lañuy bañ fi lañ fay bëgg lañuy bëgg fi ndax touba moy fi rek ndax li fi nek touba la jogi ñew seigne bi mi ngi wo ñep kep ko xamne gaddu gi egg na ci yow nga jotale ko ko xamne eggul ci mom ndax daanu dajju suuf bu seigne bi seigne bu sañu ñep ko jot ci wote bi kon mi ngi wo mbokk yi wo xarit yi wo wëlëre yi wo talibé yi ñu wara lim ñep lim nañ leen way du tax mu mat ndax du ñak ñoo xamne di nga leen fay ndax do faté kenn waye fay nak mo doom adama am ñu xamne rek bësuf xéewal ñewna bësuf tawfiix ñewna bësuf yokku ñewna té njar mom ko ko mëss xam tur bi rek yegg na lepp njar mom la ca dajé dafa bëri kon nak ñi ngi wo ñepp rawati na ñu nekk ci biir réew ak nekk bitim réew waye suñu dëkkëndo yi nga xamne ñoo ñoom ñoo bokku lepp muy wa jarti jaan wa ndam wa tor wa bayax ñu yubale ñi nga xamne ñepp ñi ngi seen gannaaw ndax dañ wax ni lu gëna jégé gëna yoy waye kamil yi niko baye alli wax ak ci abdou ndoy ñittul imam ya cheikh ba waye imam ni ay alou jenn waye imam seigne moustapha imam seigne ousseyne tammi ñoo yépp ci seen loxo la nek ñu ngi leen ci soñ ak ñu imam yi nek tundu bi yépp doon leen ci jappale ci liggéey bi ñu ngi leen koy fatali di wax ni rek am nañu yéene programme bi comme dañoo teeruloon tant gi mat na ñaar ata ngi ni ren ji insha allah ci ndigalu seigne cheikh dañoo bëgg ba lañoo jullu tisba rek seigne bi genn ñu yewi ñi doon def kamil yi ndax itam togaay bi day yag ci mat lool rek mo ci doon lu soppiku inshallah dañu bëgg buñu noppé rek waxtu yi 1 heure rek ñu sëriñ bi ñu def xarnu bi buñu jëlé tisbar daal di ñaan inshallah conférence bi nak ak yeneen yépp daal di wëy niñ ko waxe dara soppiku ci li ci soppiku rek moy téla def xarnu bi inshallah ngir yewi mag ñi doon def alquran sëriñ baangi wo ñëpp di sant ñëpp di gëreem ñëpp ñaan kenn ku nekk ñëw ci jamm delu waat ci jamm té and xéewal ak sutra ak tawfiix du su juk suñu borom lu dëng du won suñu yéne assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man sanana ko sanana ko basakil basara wal jinna wal jinna wal malaka basara man sanana ko sanana basakil basara wal jinna wal malaka lil basara haka siwa khairu min al wara wa anta khairu man ila khairu man ila sawara mada ilaika mada ilaika dara dara kama ilaika kama ilaika khana alam yasara yasara da'utu lillahi alilahi alil basara wal jinna anta khairu hadi al basara